هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة ياسين. Yaasin mu ngi mel ni yeneen saar yi rek yi tàmbalee ci xaraf yi nee na alif lam mim alif lam ra ha mim ta si mim ta sin façon yu mel noonu. am na ñu jàpp ne Yaasin tur la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye li gën a dëgër mooy Yaasin dafa bokk ci alxuruf almuqattaa ci la bokk. Makka la wàcc mu ngi nekk juróom-ñett fukki aaya ak ñett 83. bismillahi ci tur yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahman yàlla mi aji yërëm bi def yëpp àddina arrahimi yàlla mi aji yërëm julli ñu ëllëg ci àllaaxira. Yaasin allahu alam bi muraadi yàlla moo xam lim jublu ci Yaasin mooy firi mi gën a mucc mooy firi mi gën a sell. wal quraani waat naa ci alquran alxakimi bada buñ xereñee niñ ko tëralee ci façon bu xereñ la ko yàlla tëralee. li may waat moo di ne innaka naka yow yonent bi la minal mursalina yaa ngi bokk ci yonent yi waaw loolu la yàlla di waat parce que dañ koy weddi yàlla waat ci alquran ne Muhammad ci yonent yi la bokk. kon loolu liñ ci dégg mooy yàlla yónniwul Muhammad kese mais Muhammad dafa bokk ci yonent yi ko jiitu woon aywa. xaalaa siraatin yaa ngi nekk ci yoon mustaqimin wane coow waaw loolu garanti bu rëy rëy la yonent nga te it yaa ngi tegu ci njub. tanzilal xasiisi maa ngee tagg wàcceeg aji tedd ji arrahimi kay aji am yërmande wala tanzilul xasiisi rahimi yéen yor warsu waaw yéen ñi yor warsu aywa ay bu dee tanzila mooy màngee tagg wàcceeg aji tedd ji arrahim muy benn wala wàccee neñ tanzilal asisi wàcceeg aji tedd mu nekk maf'ul bu boobaa wala tanzilu lii ak wàccee la mooy xabar ci li mubtada in maxsuufin lii ak wàccee aji tedd ji la arrahim kay aji am yërmande. lan moo tax ñu wàccee ko li tunsira pour nga waar xawman aw nit yoo xam ne maa unsira mosee su waar abaum seen papa foofu ñoom xaafiloona way umpale lañ waaw dañ ko wàccee ci yow pour nga waar nit ñoo xam ne seen waajur ya kenn mosul leen a waar ndax mosuñu am yonent te mooy waa Makka yi. laqad xaq xeey na alqawlu kàddu sunu borom ala aksarihim la ëpp ci ñoom du ñu gëm te bu ñu gëmulee fañ jëm mooy safara foofu ñoom laa yuminoona du ñu gëm mooy laqad xaq alqawlu ala aksarihim. inaa naka ñun jaxal naa def nañ fii axnaaqihim ci seen doq ya axlaalan ay gëx mooy ay ceen dañu takk loxo yi boole ko doq gi waaw nga xam ne nañ koy takkee borom du man def nii mais nii rek lay def parce que doq gi dañ ko takkaale day tiin mais dootu man def nii loolu mooy axlaalan fii axnaaqihim fa hiya ay loolu la borom ihmiraar di wax ne wama lahu saahaba mislama lazim damir duñ ko delloo ci luñ tuddut bala ngay indi damir dafay fekk nga tuddoon baat bu ko jiitu nga doog a indi damir mu remplacer baat boobu maanaam pronom bala nga koy indi da ngay tudd benn baat nga bañ répétition nga tudd pronom bi pour mu remplacer baat boobu moo tax damir duñ ko tudd te fekk la muy dellu
tudduñ ko li ko déparé ci boppu saar bi ba ci hiye jooju fa hiye jooju yaa ngi dégg baatu loxo amu fi te demir bi yaa ngi koy delloo ci loxo fa hiye moom loxo ya kon yan loxo dañ koy delloo parce que tudduñ ko fi waaw pour leeral loolu mooy gis nga ñaar ñoo xam ne foo leen fekk ñooy xànd bu ñu tuddee kenn ki rek mel ne tudd nañ ko ca des parce que ñoom ñaar du ñu tàggoo kon boo tuddee kenn ki dafa mel ni keneen ka ca des tudd nga ko alxullu muy manot fan la ñuy manote tànk ci loxo lañ koy def comme tudd na fi manot dañoo xam ne kon loxo tuddaale nañ ko loolu mooy wamaaluhu sahaba mislama lazim waaw parce que xam nga boo ne jaaru fan lañ koy def boo ne lam fan lañ koy def boo ne ceen fan lañ koy def boo ne lamu galbe fan lañ koy def lamu galbe ci tànk teqal ko benn bu ne dafa am place kon jaaru baaraam lay àndat lam fii la kon soo ne lam rek mel ni na tudd nga fii yaa ngi dégg soo ne jaaru mel ni na tudd nga baaraam bi soo ne teqal ma mel ni na tudd nga fii moo ñu ñoo ko daan takk soo ne ceen mel ni na tudd nga doq kon yàlla bu ne axlaal mel na ne tudd na loxo loolu la bëgg a leeral waaw manot français la gëx nag ay ceen la diw dañ koo gëx mais dañoo takk dañ koo ceene mais mag ñi gëx lañ ko naan parce que baatu ceen moobu français la bu ñu jëlee ci français dugal ko ci olof mu yàq ko wax naa fi toujours na leen baat bu jógee ci langue ba mu nekkoon toxu ci beneen langue dañ koy changer en général olof ba mu langue ba mu dugg dal ko soppi ceen mooy chaîne olof jël ko nag ne ceen wala boog nga ne angale la parce que CH en français c'est che mais en anglais c'est cë moo tax da nga naan Chinese en anglais mais en français c'est siin parce que yépp ñu ngi ko bindee CH mais bokkul nañ leen di jàngale kon boo ko liree en anglais da nga naan chaîne mais boo ko liree en français da nga naan chaîne olof bi daf ko yàq wala da koo lire en anglais parce que ñëpp fi nekkoon anglais yi nekkoon nañ fi portugais yi nekkoon nañ fi français yi nekk nañ fi ñoo ñëpp nag olof yi kenn ku ne jël nañ ci yow moo tax ci biir olof bi da nga ciy fekk baat boo xam ne ci français lañ koy jëlee nga fekk ci baat boo xam ne ci anglais lañ koy jëlee léeg-léeg nga fekk ci baat boo xam ne sax ci espagnol lañ koy jëlee comme ba jëlee baatu paaka du olof olof mu ngi wax gobor et moo paaka du olof moo tax mag ñi daan nañu wax ne ñeexu neen kenn du ci rocc gobor wala boog ñeexu neen kenn du ci rocc gobor loolu façon waxin la léegu la gobor la ñuy wax paaka waaw da nga gis ñu ne sondel du français anglais la c'est sandal ci France anglais bi lañ ko jëlee mais en français sondel du loolu n'est-ce pas c'est bougie lañ koy xam nga mais anglais ñoom sandal la ñuy wax mais pot mais en anglais c'est pot kon gis nga foofu olof yi dañ naan pot mais en français pot
waaye gis nga ko donc baat bu jógee ci langue dem ci beneen langue li may wax ñi def langue xam nañ li may wax en général day soppeeku waaye kon ceen mag ñi ñu ngi ko daan tuddee gëx wala boog càllal la def càllal la parce que càllal la mooy lu jokkalante di dem rek di jokkalante dem rek parce que par per lay def ñu jokk ci muy dem ñu ne càllal la bi waaw càllal kon ñu dem fa hiya loxo ya loolu laa doon expliquer boo mënee lu tudduñ fi loxo foo ko delloo loolu laa doon expliquer parce que tudd nañ baatu aghlal te aghlal day ànd ak loxo man la wama lahu saaba mislama lisim ñaar ñu taxoo di ànd boo tuddee benn bi rek dafay mel ne tudd nga ba ci des ci joxe naa ci exemple yu bari fa hiya moom loxo ya ilal azqaani aji jëm la ca caaxooñ ya wala ca kabab ko asqaan mooy jamoo saq na mooy fi ñaari yaxu sikkim yi dajee waaw ñaari yaxu sikkim yi fi ñuy dajee foofu la ñu tuddee asqaan waaw gis nga ko foofu la ñu tuddee asqaan xam nga loxo yi boo ko jëlee ne nii après na nga jël loxo bi takk boole ko doq gi da nga gis ne loxo yi mooy baare doq gi ba def ni dootoo ko mat parce que ni ñu takkee sa loxo bi kon loxo yi dañ ko indi ci asqaan yi mooy fa hiya ilal asqaan yi fa hum ñoom muqmahuuna ñu téenal lañu mënatuñoo sëgg nii la ñuy def wa jaxal naa def nañu min bayni aydihim ci seen kanam saddan baras wa min xalfihim ñu def ci seen gannaaw saddan baras fa axsaynaahum ñu muur seeni bët foofu ñoom laa yubsiruuna duñu gis waaw ban baras lañ def ci seen kanam ak ban baras lañ def ci seen gannaaw baras bi ñu def ci seen gannaaw mooy alaxira maanaam la fay xewi weddi nañ ko ba loo leen ca wax ñoom duñu ko gëm mu mel ni dafa am benn baraas bu jaar seen diggante ak gëm alaxira te it parewuñoo gëm lii ñëw ci kanam mu mel ni que encore seen kanam it dafa am benn baraas bu ñu fa def mu mel ni seen bët yi dafa muuru miir fare leen gannaaw miir fare leen kanam kon wajaxal naa def nañu min bayni aydihim ci seen kanam saddan baras wa min xalfihim ñu def ci seen gannaaw saddan baras fa axsaynaahum ñu muur leen am muur seeni bët foofu ñoom laa yubsiruuna du ñu gis mel ni bëgg àddina ak song ko dëddu àllaaxira ñàkk a gestu li ca jëm dafa mel ni dafay dugal nit ki ci diggante ñaari baras àddina bi nga dëgmal moo lay baare ba yow doo gëm waaw ndax yow àddina rek nga def dëddu gi nga dëddu àllaaxira moo lay baare ba gëmula ko mu mel ni ñaari baras la séq bii ci sa gannaaw bii ci sa kanam wa sawaa'un aji yemoo la alayhim ci ñoom a ansartuhum ndax waar nga leen am lam tunsirhum wala waaroo la leen fahum ñoom laa yu'minuun du ñu gëm ñii nga waar leen ak nga bañ leen a waar moo xem ci ñoom dootuñ ko mukk inama tunsiru naka da nga waar man ka nga xam ne ittabaxa topp na azikra alquran kooku ngay waar mu dégg ko waqase mu ragal arrahmaana yàlla bil xay bi ci kumpa ragal yàlla te gisu ko fa bashirhu na nga ko bégal bi maxfiratin njéggal wa ajran ak pay karimin bay aji tedd kooku na nga ko bégalee aljana inaa naka ñun yàlla nu iim danañu dundal almawta danañu dekkal almawta way deeyi way benn wa naktubu danañu bind maa qaddamu lañ jiital muy ñaar wa asaaruhum ak lañ bàyyi gannaaw muy ñettal wa takk nañu ku la seen bépp mbir say naaw takk nañ ko fi imaamin ci téere mu bind bu leer naññ muy lawul mahfuus di ñeent kon ci aaya bi yàlla tudd na fi ñeenti mbir mooy yàlla dafay saxal ne képp ku dee dana la dekkal mooy inaa nahnu nuhyil mawta waaw bu ko defee nag nit ki wa naktubu maa qaddamu
mooy lépp loo xam ne bi ngay dund nga ko def nga jiital ko ci sa bàmmeel yàlla ne bind nañ ko boo demee da nga ko fekk bu baaxee da nga ko fa fekk bu bonee da nga ko fa fekk loolu mooy wa naktubu maa qaddamu wa athaaruhum mooy li nga bàyyi gannaaw li nga xam ne nekkul na yaa ko def direct waaye yaa ko sabab mooy addis boobu man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha waaye wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisra wa wisru man amila biha képp koo xam ne da ngaa sos lu baax da ngay xam tiyaabooy sos gi te képp ku jëfati ca loola dafay am tiyaabooy jëf ga yow yàlla bindal la tiyaabo ju toll ne ja waaju ja xam parce que yow yaa ko kereyel loola ba man ca jaamu yàlla yàlla dañ la bindal tiyaabo ju toll ni jëm am te du wàññi ci tiyaaboom ji dara waaw masalan yow mi tabax jàkka da ngay xam tiyaabo yi ko tabax jàkka léegi nag soo fi jógee tabax ga nga tabax jàkka ji loolu mooy maa qaddamu julli ga nga fa doon julli loolu mooy maa qaddamu léegi nag jógee nga fi julleetu la fa waaye nit ñaa nga continuer di julli ca jàkka ji te yow yaa ko tabax jaamu yàlla buñ fa def yàlla daf leen di fay ñoom seen jaamu yàlla googa ba noppi yow ma tabax jàkka ja bañ man faa julli yàlla fay la ñoom itam lu toll noona lañ def ba noppi mu fekk si la ci sa bàmmeel loolu mooy wa athaaru moo tax kuy sos da ngay sos lu baax bu ëllëgee boo fi jógee du tee ngay xam tiyaabu ju lay fekk si naka noonu safaan ba ku sos lu bon damay joxe misaal toujours ku hubbi baar ku hubbi benn danse waaw am nga bàkkaarab ku hubbi baar loolu mooy maa qaddamu yaa ngi doon naan ca sàngara sax loolu mooy maa qaddamu léegi nag jógee nga fi da nga koy dem fekki ko fa léegi nag képp ku jënd sàngara foofu naan moom xam na bàkkaaram naan sàngara yow xam nga bàkkaarab ku andil nit baar da ngay am bàkkaar bu toll bàkkaar ba waaj a am bu fekk si la fa loolu mooy wa naktubu maa qaddamu wa athaaruhum waaw mooy bi gën a dëgër ci wax yi te xam na addis bu koy dëgëral am na ñu ne wa athaaruhum mooy sa jeexitu tànk ya nga doon demee jàkka ja dem jàkka ja dañ la koy bindal waaye li gën a dëgër mooy li ma wax moom lépp loo xam ne yaa ko créé ba ko fi mu mën a jur tiyaabo ji dana la fa fekk buy jur bakkaar ba dana la fekk yonent bi dafa wax ci addis ne nit ki bu gaañoo fépp fu mu doon xamee tiyaabo day arrêté waaw fépp fu mu doon amee tiyaabo day arrêté dootul am tiyaabo mu ne ba mu des ñett am na ñetti place yoo xam ne du arrêté ba mooy wax place yu def ne wala dun saalihun yad'u lahu doom ju baax nga yar ko nga jógee fi muy la ñaanal ñaan nga dalay fekk si ñaareel ba mu ne sadaqatun jaariya mooy exemple yi ma joxe noonu mooy loo xam ne da nga ko defoon ci yoonu yàlla te mu doon luy continuer waaw mooy baatu jaariya bi sadaqatun jaariya sarax buy continuer waxuma sarax boo jox nit ki léegi mu dem jëndee ko ndogu ko mu jeex waaye da ngay def loo xam ne day continuer tabaxal dispensaire nit ñi da ca faju gasal teen nit ñi da ca naan jëmbatal garab nit ñi da ca lekk di toog ca ker ga tabaxal jàkk tabaxal daara tabaxal école bu ñuy jàngee façon yu mel noonu loolu mooy sadaqatul jaariya yooyu da fiy jógee mu continuer nekk fi di fonctionner loolu mooy sadaqatul jaariya ñetteel ba mu ne wa ilmun yuntafa'u bihi xam-xam bu ñuy jëriñoo waaw koo jàngaloon xam-xam nga jógee fi mu continuer di ko jàngale tiyaabo ju mu am ca njàngale ma yow it da ngay am tiyaabo ju toll noonu mu fekk si biir bàmmeel parce que la muy wax yow yaa ko jàngal naka noonu téere boo taalif ba fi nit ñi di jàng téere boobu di ca jëriñu sa gannaaw da lay fekk si kaset yoo def nit ñi di ko déglu sa gannaaw
te fekk yaa ngi ci doon jàngale lu baax di ca jëriñu ba tey da lay fekk loolu mooy wa ilmun yuntafa'u bihi. doon naa expliquer hadis boobu ci benn conférence fekk boobu sama sëriñ bi ma jàngal alquran mu ngi toog dafa mujj di jooy. sëriñ bi ma jàngal alxuraan nga xam ne moo ma jàngal ba si mimara boobu ngi toog may expliquer addis boobu di leeral fekk dama ko njëkk a présenté ne kii moo ma jàngal alxuraan ma waxtaane ba ci biir na ma àgg ci wax jooju nag di leeral boo gisee yonent bi di wax ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu. imaginer la yow nga jàngal nit waa jooju jàngal keneen koo ko jàngal keneen toujours ki ko njëkk a jàngale kotaam day ñëw toujours kotaam day ñëw parce que yow li ngay jàngale moom moo la ko jàngal yow boo xamee tiyaaba moom day am tiyaaba ju toll noonu yow it nga jàngal ko keneen kooku boo amee tiyaaba yow nga am tiyaaba ju toll noonu moom it mu amaat tiyaaba ju toll noonu seen bi toujours day continuer waaw gis nga ko kon wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. yàlla na lépp nag maa ngi ko def ci téere bi mooy ban mooy lawhul mahfuus. dana dégg ci aay bi yàllaa ngi saxal ne Muhammad yonent la. yaasin wal quraan al hakim innaka la min al mursalin. dana dégg ci aay bi yàllaa ngi leeral njëriñ li tax mu yónni ab yónnent mooy li tunsira ma unsira abaahum. dana dégg ci aay bi ne yàlla dafa yónni Muhammad ci fatra mooy bu yónnent jàllee ak balaa beneen yónnent di ñëwaat diggante boobu la ñu tuddee fatra. yónnent bi ci diir boobu la ñëw ndax yónnent bi mujj jàll na lu yàgg yónnent bi doog a ñëw waaw boo xoolee diggante moo ko Isa juróomi téeméeri at mën na ko waaw kon gis nga diggante boobu nag la ñu tuddee fatra ña fa doon dund la ñu tuddee ëllu fatra ñooñu li gën a la nga aljana la ñuy dem parce que amuñu yónnent yàlla yónnent ñoom kenn waaw masalan Isa jàll na Isa yónni wuñ koon ci ñëpp yow gannaaw Isa nga judd kon yow Isa du sa yónnent parce que Isa yónni wuñ ko woon lil aalamiina mais dafa am ñun ko yónni te yow bokkoo ca ñooña gannaawam nga judd avant Muhammad di ñëw gaañ nga yow kan mooy sa yónnent kooku aljana lay dem ñooñu la ñu tuddee ahlu fitra. yónnent bi boo gisee ñun yónnent Muhammad di suñu yónnent bi dañ ko yónni ci ñëpp jàng nañ ko démb waaye sinon ñun yónnent bi du doon suñu yónnent waaye nag moom dañ ko yónni lil aalamiina moo tax islam c'est une religion universelle wala c'est une religion mondiale monde bi lépp la waaye dinañ déggee ci aaya bi ne bakkaar dafay tënk boroomam ba dana jaar diggante nit ki def bakkaar bi ak def lu baax dana jaar diggante ki def bakkaar bi ak nangu dëgg waaw gis nga bakkaar boo ko defee benn bakkaar dañuy tomb ci sa xol bi benn tomb bu ñuul benn point noir boo tuubee ñu effacé ko boo tuubul dañ ko fay bàyyi boo defaatee beneen bakkaar ñu tombaat beneen tomb ca côté ba nga tuub ñu effacé tuubala ko ñu ba ko fa nga defaat beneen bakkaar ñu tombaat beneen tomb ca côté ba bu yàggee xol bi day ànd ñuul loolu la ñu tuddee raynu kala barrana ala qulubihim foofu nag bu fa nit ko àggee bakkaar bu bëri boobu daf koy tere ba dootul nangu dëgg daf koy tere ba dootul tuub ndax bakkaar bi daf ko gañe danañ dégg ci aay bi ne képp ku sos lu baax wala mu sos lu bon dañ koy fay payet sos ga waaye dañ koy fay payet képp ku jëf ca loola baax na bon na yaa ngi koy déggee ci wa athaarahum إن هذا
القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.